جوردن روز بريت داو اجاكس سيتاسيون دي جيب افيك دي باسون لو وارو دي ستيدي ماك موين ونو فاسيني ونو امول جيني ديف سيتال سي كاسور لي ماك تاي مو نيك سي مو سي سي بريمير سي بريمير جوغل داك دان دي غير كوستا جيتني فريمون كاسور يل كون بري انساليبريتي دا فا ام مو تاخ داوي تاخو تيم دي دانيو فاسيني تاي commencé toujours le taille def ay sacrifice ko def carte bu nek wala ko dugg def ay sacrifice vraiment mu nek une initiative bo xamantene ni dafa rafet ko na ci ba ale jëne bu ñepp gën nañ taxaw vraiment ci gërëm aussi ñi nga xamantene moy ils sont même pas ci ajak mais buñu déggé initiative bi dañu ñëw dole ñu vraiment japp ci liggéey bu baax ci ñi wax mel carne mais ci club géographique mom ñoo ci donc vraiment terre fait lu da bo xamane rek def bi def ko sor la da ko tete atir nok yu melni dañ ko wadi ko def parce que li moy djumba def nit bo deke ci feuk dang ci wara ci tok manam bokku ni def ci deug bi rek ci defa deug bi def defa deug bi nak du manam nga yor ay nombal tan yow mi nek jeune deug ci kon commune bi war nga def constant xol sa entourage sa environnement immédiat lan nga xamantene war nako meuna defa ko djuk taxaw tem ni war na ko def xaruma ci benn loxo ci xaruma ci kenn parce que tamit parce que dañu wara xamne tamit société bi non la duggo c'est pas parce que tu es jeune que tu dois être na top na top mais la gestion de la cité c'est l'affaire des autres c'est l'affaire de nos politiques non c'est pas comme ça nous sommes des jeunes avec nous même les jeunes de notre association les jeunes avec de quatre fois donc non non voilà je pense que taxaw lepp li nga xamantene dañ ko mëna def ci yalla may ñu ko katan dinañ ko def ngir katan ndax ku dañ am ci dañ def inshallah assalamu alaykum ñu leen di bakkiya ci ba di leen dalal ci cité géographique vraiment ki bu association bi def ñew nañ fi def ci cherche bu am solo bo xam tane yow ñew cherche ñu waxtaan ak ñun ñu nekk ci initiative bu rafet ñu koy rafet bu donc lii ñu si lañu nekk ñoom ñu ñëw fekk ñu si donc bu ñëwee sunu koñ day jaadu ñu génn jàpp si liggéey bi bu baax ak beneen station bu nekk fii tamit ko ñu màtte ñu ñëpp ñu génn jàpp parce que jeunes yi moment bi dañoo war a booloo am nekk benn pour liggéey kasoo bi vraiment ñu ngi rafet bi initiative bi dina wax ni on est toujours là lépp lu kii bi dem station bi dem club de la cité géographique pare na ko accompagné.